ñoom laa waxtaanal ba ñoom ñoo ma jox seen kàddu ñëpp dégg nañ fi ne Lamine Diop toog na ak président de la république mais avant muy toog ak président de la république am na ay leaders yu mu toogaloon si opposition bi si feneen ak feneen ñu wax jox ma wax delloo leen te man sama kàddu ñoom ñëpp mooy si base bi laay jël wax jooju nag ñun Sénégal dafa am benn affaire bu ñu baaxoo mooy ku ci nekk sa intérêt rek ngay xool ku nekkul ci sa côté rek nga yàqu ko te loolu mu koy jeex ñun ay nit lañ ay xel lañ yor képp kuy wax ak ñun mais boo nga xam ne yaa ngi wax ak ñu yeewu jeunesse bi lañ yeewu léegi jeunesse tey jii bokkuñu ak jeunesse démb li ma waxoon nag ak président de la république mooy su fekkente ne li ñu la waxoon muy jafe-jafe Tëngéej parce que bi ñu toogee ak moom loolu lañ ko wax comme ku nekk day def déclaration man suma déclaration ñëpp moom li ma waxoon ak président de la république mooy Tëngéej sonn nañ Tëngéej gisuñu seen bopp si sa nguur Tëngéej tali yi baaxul amuñu ay école yu baax pàcc mi baaxul promobile bi 2 fois 2 voies yi ñu commencé nii ba léegi yeggul waaye li ñu ko waxee mu ne ma Lamine incha allahu dinañ ko démarrer suñu mu gën a gaawee dinañ yeggal yi nga xamante ne moom moo koy yegg ma ne nag loolu boo ko defee taxul ñu ànd ak yow dinaa wàññeeku demaat si base bi waxtaan ak base bi su fekkee commencé nga loolu wóor nañu ni ñu ko defaral incha allah bu base bi décidé ne yow la damay ànd ak yow bu base bi décidé ne yow du ma ànd ak yow te tey base bi décidé ne nee nañ président Macky Sall ma di la xamal nag ne yow président de la république man la ñu jóg ci doomi Thiawlène nekk léegi biir comme ni ma la ko waxee woon aw ma lenn loo xamante ne dama koy reculer si suma wax ak yow waaye na nga fexe yow it monsieur le président yaay suñu président ñun ñëpp te suñu alal nga yor suñu réew nga yor na nga fexe ba yow it li ñu waxante ak ñun nañ ko respecté su fekkee ne li ñu waxante ak ñun respecté nga ko te gis nañ ne yaa ngi ci waaye bëgguma mu nekk loo xamante ne dañ koy commencé pour politique après ñu taxaw mais yegg loolu moo tax suma askan loolu moo tax sumay jegeñaale loolu moo tax ñi tax nga xam ma ñu taxaw jox la loo xam ne jaww la kon respecté ñu loolu boo ñu respecté lee loolu nag waxuma la ñun dinañ nekk di ànd ak yow ànd soox mais ànd bu lër lay doon ndax say nit yi nga bàyyi woon fii si dëkk bi gis nañ Lamine Diop na lay politique gis nañ Lamine Diop na lay liggéey gis nañ Lamine Diop na lay doxee te wax dëgg na yàlla gis nañ ne dëkk bi li la fi war si yeneen côté da ngay def kon suñu côté bii nga xam ne mooy Tëngéej ñu tàllal la si yoxo yaa ngay def gisagum nañ ko ñu continuer moo waral ñun incha allah ñu ngi sa ginnaaw te yow la ñuy jàppale man Lamine Diop pare naa engagé wu naa pour jàppale président Macky Sall jàppale teew ma la nag jàppante bu ndaw dama taxaw pour jàppale la jàppale boo xam ne bu wér la man li may wax aw ma si lu may ragal aw ma si lu may reculer ndax ginnaaw kenn nen wax benn politicien jënduma benn politicien mënumaa jënd li ma dépensé si campagne kenn xamul ñaata la dama koy ñafe kon du président moo may jox 100 francs ndax bi ma demee ci moom nekkul sama soxla laa ko wax soxla yu Tëngéej laa ko yóbbu kon waa Tëngéej bàyyi leen boo leen àndul ak nit di xajamal il faut ñu arrêté loolu suñu dëkk ñun ñoo ko mën a defar kenn mënuñu ko defar ku si nekk ci libre nag pour dem ànd ak koo bëgg a àndal mais nag nit ku nekk yow yaay xool kii amal njëriñ sa dëkk nga ànd ak moom man Lamine Diop gis naa ne président Macky Sall li mu waxante ak ñun mu ngi si te mu ngi koy def
pare naa pour ànd ak yow liggéey soxlaawu ma sa 100 francs pour ma jox ñaar dërëm pare naa pour ànd ak yow nga defaral ñu dëkk bii boo defaree dëkk bii lépp loo xamante ne sumb nga ko dinañ ci ànd ak yow parce que amul lu dëgg boo defarul dëkk bi nag dañ lay wanaat ginnaaw parce que wax ji loolu kese la suñu dëkk moo ñu ñor moo tax ñuy ànd ak yow suñu dëkk moo ñu ñor moo tax ñu di la jox loxo parce que yaa ñu tàllal loxo demandé ñu audience président de la république président moo gis suñu liggéey gis ñu doxalee moo tax mu tàllal ñu loxo comme nag tàllal nañu loxo ñun tamit dañ koy wax suñu ay soxla yi Tëngéej nag mooy la ma la waxoon sa pare mooy li ma wax fii te tamit weddi gis bokku ci ku génn si tali bii xool gis nga ne président commencé na ko travaux yi taxawoon ñu koy yeggali te man mii ñu doon wax mbir mi démb maa toog ak moom wax ko kon commencé na ko dañ ñaan yàlla mu yeggali ko kon président jox na la loxo te incha allah bi nga xam ne jox nañ la loxo ay gaynde ñoo la jox loxo te bu soobee suñu borom le soir ci élection yi di nga dégg wiiw Benno Bokk Yaakaar incha allah loolu laa doon. merci beaucoup. waaw xam nga New Vision ay nit la te li may faral di wax rek New Vision famille la New Vision famille la bi ma ñëwee toog ak gars yi dama leen ne Yewwi Askan Wi lii la ma proposé waa kër Abdourahmane Diouf lii lañ wax Aar Sénégal waaw lii lañ wax waa kër Macky Sall lii lañ ma wax ñoom ñu tànn lii waa kër Macky Sall wax ne moom ci leen gis seen bopp moo tax tamit dama koy rafetlu di kontaan si ñoom parce que New Vision famille la kon nag président New Vision sas na la New Vision sas na la kon fexeel ba taxawuñu suñu dëkk parce que defar suñu dëkk kese moo ànd ak moo tax ñu ànd ak yow kon yow it nga fexe ba jàppale suñu dëkk ndax ñun li ñu mën di leen ko def parce que tamit dëkk bii du ñu bàyyi kenn di ko taal du ñu bàyyi kenn ku bëgg a nguur sa intérêt yi bopp rek tax nga bëgg a ñëw dugal si yoo xamante ne xamuñu nañu yeewu andiwaat suñu ay xel nga xam ne nit kiy bëgg lu ne dina ko teg pour am lu mu bëgg waaye dañu utiliser suñuy xel ñun ñi nga xamante ne ñooy joxe carte yi ñun ñi nga xam ne ku fal ñoo la fal ñu xool d'abord suñu intérêt yi bopp kon nag yaakaar naa ne New Vision décidé na te li mu décidé mooy ànd ak président Macky Sall incha allahu suba dinañ commencé def porte à porte waxtaan ak ñëpp ñu jël carte yi jox ko président Macky Sall.